lañu daan seen ca bitti di ko yéem di wax naan li nu mel yàlla bu mu yegg si kenn mësu ko gis. ñaata yoon lañu daan toog fii di wax naan France dégg nañ fa imam buy daganal góor jigéen ñaata yoon mu nekk lu yéeme nag ñu naan France am na ku fa tudd Mohamed Lidofit day daganal góor jigéen ñu naan kooku alku na waaw mu naan alquran bañul góor jigéen alquran waxul lu ay ci góor jigéen parce que li taxoon mu di ko tere parce que ñooñu dañu daan siifaate di forcer nit ñi mais bu ñu ko defoon ci mariage bu légal loolu alquran terewu ko mais Mohamed Lidofit loolu lay porté ñu di ko defal ay débat télévisé yu mag jox ko juma muy jiite pour perturber jullit yi kese moo tax ñu di ko wax mais loolu dañ ko daan wax mais nga yëg ne lu choqué jullit yëpp lu diis la mais loolu ñu ngi koy dégg Sénégal léegi yow kuñ ne boroom xam-xam nga àttana toog ci télévision ne ak ngóor jigéen yàlla tudd ko ci alquran góor jigéen yàlla waxul ci moom dara ci alquran loolu Mohamed Lidofit loolu rek lay wax parce que ku mën a ubbi téere yàlla bi yër ko ba mu jeex ne yàlla waxul dara ci góor jigéen sa parce que da nga féeteeg ñoom. am góor jigéen goo xam ni góor goo xam ni si day def yëfu jigéen ay manière jigéen day jigéen li du sol yëfu jigéen di waxanteeg waxinu jigéen loolu xam nañ ko kooku mooy mu xannis ak góor jigéen boo xam ni nag dafay séet moroomu góoram may wax nag ni yii yëpp alquran tudd ci benn. ah bon alquran tudd fenn góor jigéen. alquran tudd fenn góor jigéen amul góor jigéen. amul fenn góor jigéen. ci téere kaamil bi néew ci. kaamil bi amul góor jigéen. kenn musta gis li moo tax li Cheikh Umarul Fuuti waxoon muy dëgg mooy diine ji ñaara ko yàq maa afsada diinu siwal muluuki wal ulamaa suui bil ufuuki. Cheikh Umarul Fuuti radiyallahu anhu al mujahidul akbar dafa wax ni diine ñaara ko yàq buur yi ak boroom xam-xam yu jubadi yi mu ne dara yàqul diine ji lu dul buur yi di ci jëfandikoo sañ-sañ ak boroom xam-xam yu kàccoor yi di ci jëfandiku ci ñàkk ragal yàlla wala sax ma boog ma wax boroom njàng wu rëy parce que am na lool du xam-xam bu ñu jëlee chance su xam-xam dëgg ku xam du def yenn yi ndax maam Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu wax na waxam benn woy bu am solo ni inna alladi lam yaxsha rabbal alamin fa laysa bi aalimin walaw afna al funun nee na ku ñu ne la jàng na fànn xam-xam yépp goreel na ko nee na te ragalul yàlla mu ne du boroom xam-xam njàng wa rëy na rek waaye du boroom xam-xam mukk ndax ku xam ragal yàlla innama yaxsha allahu min ibadihi al ulama ñi gën a war a ragal yàlla ci kaw suuf mooy ñi xam mariage yu góor ak góor gu takk góor nee na dara nekku ci l'islam dafay xaar ba xam danañ consommer mariage boobu wala déet loolu mooy waxu lan yow da ngay takk jabar pour lan di ko xool nii rek l'islam day xool ba xam ñaari góor bu ñu takkantee day xool ndax dinañ consommer mariage boobu wala déet maanaam ndax dinañ sëy wala déet te bu ñuy sëyit ndax ñeenti nit dana ko fekkee wala déet. te pourtant bu ñu nee ñii kat ay góor jigéen la yoo xam ne kii mooy jëkkër ji kii mooy jabar ji ñu ànd célébrer seen mariage l'islam wax leen dara de parce que nag l'islam li muy wax mooy ndax seen célébration bi ñuy célébrer mariage bi ndax daañ ko consommer wala déet buñ koy consommer ndax ñeenti nit daañ ko fekk wala déet. lii fii ay kitaabin lii amul ci benn téere du alquran du hadis du dara xelum boppam la ngir défendre góor jigéen képp maa yusamma bi ziwaaji bayna rajulin wa rajul aw imraatin wa imraa fa laysa bi ziwaajin bal huwa fahishatun min a'zami alfawahish wa kufrun wal iyaadu billah li annahu inkaarun li maalumin min addiini bi darura. nee na lii ñu leen di tuddeel sëy naan la góor ak góor gu takkante wala jigéen ak jigéen yu takkante mu ne xaraam mu ne bal li fi nekk sax ak ñaawteef la gis nga faahisha la faahisha ak mbon la sax ne bokk ci li mbon yi gën a kawe ci mbon
li gën a bon mooy ñaari góor yu takkante mbaa ñaari jigéen yu takkante nee na ndax loolu boo ko seetee sax da lay génne ci diine daganal ko da lay génne ci diine nee na ndax yow weddi nga diine mais lan nga jàng ci alquran fankixu ma taaba lakum minan nisaayi yàlla moo nu jàngal sëy sunu boroom nee na fankixu denc leen ma taaba lakum la teey ci yéen minan nisaayi gis nga mu préciser ni ci ay jigéen kon góor nan lay demee di takki góor ni moom dëpp nga alquran góor ak góor yu takkante xaraam na ku ko daganal génn nga ci diine ci yàlla nañu yàlla musal ci boroom xam-xam bu jubul te ragalul yàlla wax ne itam ne nit ñi ñëw réyal ngóor jigéen rek waaye góor ak góor yu fóonante dara nekku ci maanaam ni ñu réyali góor jigéen parce que xam nga lu tax bu ñuy bon Maodo bu ñuy bonal dara dañ ko war a bonal ni ko yàlla bonale mais ngóor jigéen suñu bakkan moo ko foñ gis nga lu imaan bëgg-bëgg la gis nga tey boo gisoon ci télévision bi góor ak jigéen buy fóonante faxalante nga salaan danga rom góor jigéen yi fóon ci bureau yeeg yëpp mais góor ak góor bu fóonante rek ñi ne àdduna bi tukki na te góor ak góor yu fóonante araamul sëñ Maodo déet waay déedéet góor ak góor bu fóonante amul araamul waa Serigne Lamine waaw lii bu jàllee lan moo des ci daganal góor jigéen fala yajuusu lir rajuli taqbilu famu rajul nee na du dagan mukk ci ab jullit bu góor muy fóonante góor ni moom ci gémmiñam lima ruya an nabi sallallahu alayhi wa sallam annahu naha an mukaamaati rajuli arrajul wa an mukaamaati almara bila xaailin baynahuma yonent sallallahu sallam dafay tere góor ak góor ñu dëppante te dara doxul seen diggante ñoom ñaar summeeku ba nu dugg akolaatante yonent tere na ko fokk nu sol lu dox seen diggante ci seeni yaram rawatina yow ngay fóonante gémmiñ ak gémmiñ lii bu tuuti toq ragal yàlla nekkee ci yow nga xam fi àddina bi toll ci ngóor jigéen wax yi ne mel ñeme woo koo génn ci sa làmmiñ nee na ak ngóor jigéen moo gën pré-banque nee na jëf góor jigéen dem nekk ab góor jigéen ak li ngeen koy réyal kat nee na li ko imaam yi di réyal yépp ak ngóor jigéen moo gën fuuf am soxla dem leb ca banque ba mu am intérêt nga fay ko nee na loolu moo gën a garaaw ak ngóor jigéen junni yoon lii ban téere la ko gis ñu defe ne lu nekk lay indi comme preuve mu ne sunu borom da leen a déclarer guerre ci alquran ñiy jëfandikoo riba yàlla da leen a déclarer guerre yàlla nee na ñii jóg leen sama digg ak ñoom parce que dañ may déclarer guerre loolu mooy sukkandikukaay pour wax ne riba moo gën a xaraam góor jigéen. ci ba pare ci imaam yi bu ñuy xutba dañ naan xam nga ne affaire góor jigéen dégg nga ci réew mi góor jigéen ni mu bone te est-ce que xam nga sëñ Maodo moo gën fuuf dem def benn prêt ca banque ba ñu lebal la xaalis tegal la intérêt. bon góor jigéen a gën fuuf. wallahi foofu. mais riba la. aywa yàlla dafa leen déclaré guerre moom loolay problème bi nag. yaa ayyuha alladina amanu taqullaha wa daru ma baqiya min arriba in kuntum muminin fa in lam tafaalu fa'danu bi harbin min allahi wa rasuli. dañoo déclaré yàlla dañ ni góor jigéen nañ ko rey. waaw mu jeex. mais yàlla nag ni koo xam ne si day dem di leb banque di def prêt ñu dina ca tegal intérêt kooku bàyyi leen maag moom daf may tëru ab xeex. yow ki ñu déclaré guerre ak ki ñu guerre ak moom falamma jaa amruna ja'alna aaliyaha saafilaha wa amtarna alayha hijaratan min sijilin mandudin musawwamatan inda rabbik wa ma hiya min adh-dhalimina bi ba'idin ki ñu déclaré guerre ak ki ñu guerre ak lan moo gën a garaaw góor jigéen ñi yàlla déclaré wu leen guerre de yàlla da leen attaqué yebal may
ay malaayika ñu taw ay xeer ci seen kaw ñu yëkkati suuf sa dëpp leen ci biir suuf ca Sadum sunu borom teg ci ne xeer ya dafa ànd ak màndarga nga xam ne ñoom kenn du ci rëcc yëpp la ñu numéroté ku nekk xeer bi war a dal sa kaw sunu borom teg ci ne wa ma hiya min adh-dhalimina bi baidin mbugal mi ma leen mbugale soriwul mi ngi fii waaw lanu duma lanu alage ngóor jigéen yooyale mi ngi fii wa ma hiya min adh-dhalimina bi baidin ku jëfati ngóor jigéen gu ni mel mbugal ma woon mi ngi lay xaar yow ku daganal sol ay drapeau góor jigéen ci biti daganal góor a góor yuy fóonante daganal góor a góor yu takkante lan moo des ci ngóor jigéen wax ma lan moo ci des lii boo ko génnee ci ngóor jigéen lu ci des ne ñun combat bi nu nekk lan moo tax ñu ciy associé ak suñu mbokku catholique yi ma ne kii bu fekkee woon jamono yonent weddi yonent bi ndax yonent fekkante naag ñooñu fekkante naag suñu mbokku catholique yooyu te dëkk naag ñoom te dëkkin wu rafet la dëkk ak ñoom ba lim génn àddina ca madinatul munawara ak i saxaabaam ñu dëkkin wu rafet ma ne kii kon bu fekkoon jamono yonent dana yonent bala ngaa defari jikko da ngay xeexal ñii nga xam ne bokk ak ñoom diine gis nga nit ki pour nga xam démbam da ngay xool tayam rek nee na loi bi nu bëgg a sanctionné góor jigéen yi bu jàlloon ñun ànd sàmm jikko yi ñooy ëpp bàkkaar góor jigéen ñi ma ne ko ndokk man de buñ demoon yowmal xiyaam ma lay ko fi réew mi toll ak situation yii ñuy dund ñu def loi buy sanctionné góor jigéen man mën naa koo lay ci kanamu yàlla ñu defe ne fu nekk la koy teg mu ne sunu borom te ne wa man lam yaxkum bi ma anzala allahu fa ulaika humul kafirun wa man lam yaxkum waaw bi ma anzala allahu fa ulaika humul kafirun mu ne aaya boobu la ñu dóor ñoom liñ bëgg mooy nañ yokk daan yi tëj 5 ans ba 10 ans nañ leen tëj 10 ans ba pare alamaan la lu mat 5 millions bu boobaa gis nga assemblée bu ko nangu woon seen loi boobu bu jàlloon assemblée ñoom seen bàkkaar mooy raw bàkkaaru góor jigéen. ah bon waa sàmm jikko yi bu fekkente ne loi bi jàlloon na parce que wa man lam yaxkum bi ma anzala allahu fa ulaika humul kafirun wax nga dëgg waaw xanaa loi boobu dafa wàcc ginnaaw bi ànd sàmm jikko yi ñëwee ñaata loi ñoo ko romb ñu voté ko ci assemblée bi musul tari aaya boobu mais bu doon aaya boobu na ko alquran waxee la bëgg aaya ba dana ko tari jiitu ñun te dana ko jox état bi muy défendre su boobaa waaye déedéet ma nga gàddu ab luwaam kat article 319 la téye dem ci télévision yi di ko défendre waaw yow nan ngay waxee ne ku àtte woo lu yàlla waxul ab yéefar nga ba pare gàddu sa article 319 di wër ci télé yi naan loi bi tere ne ngóor jigéen kon ñii li ñuy xeex nañ ko bàyyi jaratu ko parce que loi bi condamné na ko ba pare yow cautionné nga loi boobu cautionné